nijaayu Paco ban teraanga la defal papay Kheucha Amy Mbaye mi dem këñam Marème Sall te fayee ko yóbbu ko fa ndax dina fa jële jàmm. salaamaaleykum mbokki internet yi dalee nag jàmm ci Buzz Media li leen indi tey seen chronique du jour. nijaayu Paco ban teraanga la defal ki nga xam ne moo di papay Kheucha ba mu am audace ak fit dem taxaw jàkkaarloo ak moom ak ni mu waxee ak moom ci bande annonce bi mu mel daf koo defal teraangay financement wala mu amoon problème wala leneen ak leneen loo xam ne seen dox seen diggante ba nga xam ne jàpp ne lu mu bëgg si moom rek war na koo am. kon Paco instant bi jàpp ngeen ne am na buntu boo xam ne war na faa mën a jaaree pour takk Kheucha ndax nijaayu Paco ak papay Kheucha am na luñ seq loo xam ne kenn xamagu ko lii problème bi kay moom ak li ñëpp yi laaj mooy lan la moog internet yi seen xalaat lan la leen jox. Amy Mbaye mi nga xam ne dafa dem àkk ji Marème Sall ngir natt bu ñu seq est-ce que tamit loolu war na koo def parce que baatin mooy encaissé donte sax Marème Sall mooy ki nga xam ne moo yor natt bi est-ce que Amy Mbaye kër Marème Sall googu mu dem àkk ji ko ba ciy xuloo ki nga xam ne moo di alkaali mi jël may ko ma xujja te loolu la leen jàppal ranking boobu ba tax mu ne daa àkk ji Marème Sall moom mais est-ce que dina fa jëlee ndam parce que xam ngeen ne Marème Sall moom ku ko àkk ji bu soobee yàlla booy ñëw doo gàddu say dàll dem na sax ba ne ko duul doo nga génn kër gi te doo yóbbaale dërëm. kon Marème Sall takku na ba dëgër pour jàkkaarloog Amy Mbaye mais Amy Mbaye mu mel ni tamit moom it dawu ci yoota te xam ngeen ne diggante Marème Sall ak Amy Mbaye buñ dajee rek day metti kon diggante boobu lan moo fa nar a am kon Amy Mbaye dafay yóbbaale déception wala naqar wala nag dafay jot xaalisam doog a dem te xam ngeen ne pour mu jot xaalisam doog a dem defar la ci nga xam ne moo di Marème Sall ndax xam ngeen ne moom ku ko àkk si rek di nga laalaakee kon mbokk yi fekkente ne jàpp ngeen Amy Mbaye li mu bëgg dina ko am ngeen def fii fekkente ne jàpp ngeen nag lu mu bëgg du ko am ngeen def noonu li lañ leen leen seen chronique du jour way leen di abonné tey partage ci yeneen i vidéo merci beaucoup